lu nit ñi di comparer par exemple tey yow ak sa wàllu mystique. nooy def parce que souvent mun dama am benn xarit. bu ne gi ak mystique. waaw dafa am benn xarit sama benn xarit. dafa jëloon ay doomam sama benn cousin la sax. ñu jógee France ñu ñëw seetaan ci làmb. ñu seetaan làmb mu gis pratique mystique bi quoi. mu ne mais Sénégal c'est un pays musulman ou un pays animiste. par rapport ak gars yi c'est-à-dire nu ñuy dundee gàllaaj. léegi nag Modou nit ñi gis nañu remarqué nañu changement boobu ah sur le plan mystique ban comportement ngay ami wala. Modou Lo bi woon waaw Modou Lo bi. wala da ngay changé. waaw. dama la lépp weesoo Bécaye ñun ay jullit lañ. tey dinañ toll fenn ci làmb maanaam fugu jeunesse da lay yóbbaale doo xam janj ak joor da nga naan li làmb laaj rek da nga koy def mais am na fooy toll faaw nga xoolaat bu baax a baax. àdduna lu nekk tolluwaay la lu nekk tolluwaay la wax ji bari na damay romb ba mooy dugg fii ne rek oustaz ma ne ko oustaz yi ñoo ngi ci daara ja mais ba tey oustaz moo ma gënal bandkat moo ma gënal beneen lii indil li ci écran bi ma woon ko ndax moo ma gënal ma ne étiquette ma leneen ba tax na wax dëgg yàlla jamono ji dañuy def suñu kéem kattan di góorgóorlu si suñu diine bu baax a baax parce que bu lépp weesoo maanaam nit mënoo am lu gën a rëy sa diine pour man yii yëpp yëfu àdduna la daf fiy jar jàll ëllëg yomal xiyam ma ne ko diine rek moo fay jëriñ nit ah oui kon di nga wàññi gàllaaj bi non Bécaye yooyu benn wax na yàlla may lii ñu wane nii est-ce que di nga ko defati lii yii tolluwaay la yii gëj naa ko def sax ay butéelu yi 20 litres gars yi dañ ko ci tere woon ay 10 litres ak yooyu noonu non léegi c'est autorisé c'est autorisé dañ ko autorisé waaw yow bëre bu arène c'est autorisé est-ce que lii di nga ko defati arène bi mun na jël yooyu litre quoi yow ni ndox di naan rek li ma gëm Bécaye làmb la dafa am culture mais loolu laa mos a gëw ma ni gàllaaj mën na daan mbër sama gëm-gëm laay wax de waxuma gëm-gëmu keneen saa waay parce que yow mii sanku ngembal Modou Mbaye mu ñëw nga yóbbu ko fu ne mu dem entraîné wul bu ñëwee dama koy dóor ba mu tëdd non dama lay wax exemple laa la jox quoi maanaam lii jëriñ sportif entraînement la entraîné boobu kongu gis nga physiquement nga pare ko psychologiquement da ngay pare da ngay ay mais gis nga boo parewul physiquement psychologiquement doo pare mais tout à fait doo am fit yow doo pare li nga wax dëgg la ah oui sa talent yëpp mais boo paree physiquement yow sax des fois excès de confiance moom moo lay daan parce que da nga naan kii nu mu def amul nu muy def du ma ko daan mais Messi nag dama jàpp culture la ci làmb xam nga ak yooyu noonu mais jàpp ma ni day daan mbër dama ko yàgg wax yàgg mais la nga ca daan def dootoo ko ci def non loolu moom ñaanu ma ko yàlla ca ñaanatoo yàlla def ci loolu daa nga def ci ay combat 20 millions ci gàllaaj 20 millions non 20 millions loolu tuuti na Bécaye ñu ma woo loolu waay wallahi la azim man li ma jox sëriñ su ma ko récupéré woon tabax naa ci ñaata immeuble loolu rëccu nga ko wala rëccu woo ko non parce que su ma ko defal woon it su ma ci duggul woon du ma xam nga nit moom lu naan balaa nga xam di xaw laa rey balaa ngaa xam valeuru wér nga feebaroon ba pare xam nga balaa nga xam valeuru ñàkk jàmm ak valeuru xéewal valeuru am jàmm nga ñàkk jàmm ba di nga fonk jàmm mais amaana su ma doxul woon ci lu bari du ma xam mais alhamdulilah sant naa yàlla xam nga ba daal yàlla daal mu ngi gën a leeral suñu doxalin wala suñu yenn démarches yi woon ci affaire yi foofu bëggoon naa fa intervenir ak expérience bi ma am ci làmb mais Modou waroo jël xaalis bin la jox bin la fay nga koy dugal li ma lay wax ñàkk xam day dugal nit ci lu ne